li nga xam ne mooy dawaaru cheikhu taalim maanaam professeur bi kii enseigné sëriñ bi du moom la war mu jàngal ko moom ci boppam moo war a dem jàngi principe bi l'islam di seeti ku koy xamal diine l'islam ku koy xamal yowmal xiyaam traayu bàmmeel jéggi siraat ku koy xamal xàq yi ku nekk xàq itam la ameel ku koy xamal itam nan lay jàppe sëriñ bi ak nan la koy liggéeyale ak nan lay féetee moom kon ki jébbu jullit bi rek nga xam ne xëy na fu mu gisee rek sëriñ bi xew-xew wala mu amee addiyaam di ko siyaare ji di ko jox sëñ Touba daf daan wéet duñ ko gis waaye daf daan faral a génn bu génnee yii saa dañ koy ubbi palanteer fii ci sàkkat bi mu toog nit ñi bari par ñaaray jaar bu ñaar accès nuyoo mu ñaanal leen ñu jàll ñeneen ñaar ñëw bu fekkee ne mbooloo mu bari na ba mu toog waxtaan ak ñoom lu dul loolu bu fekkee ne nit ñi dañoo bari gu yem day génn ba ci biti toog ci suuf ñu laal ko lu mel ne der wala ndis mu laaj lu mel ne layu ñu def ci suuf mu tàmbali tomb yi ak rëdd yi di waare ba nga xam ne ki fa jóge dana toog weer fitam du dal ndax tiit ak njàqare ak jaaxle ak tiit ci boppam xeeb boppam ak dellu fabuwaat beneen fabu bu bees ci wut ngërëmal sëriñ bi ak ngërëm jéem a jub bu fekkonte ne ni ko yóbbu nit ci àjjana yombe rek la loolu lépp du ko def waaye li mu daan ñàkk jot lépp nga xam ne fu mu nekk mu ngi ci boromam lépp teewul yëgoon na ne lu war la loo xam ci moom mu génn gisante jaam ñi di leen waar di leen yee di leen digal di leen tere ba nga xam ne kenn ku nekk dafa daan mel ne bis bu ne nga gis ko ndax li muy def ci yow boo ko gisee da nga fi jógee ay weer loola ne ci yow kon nit ki li nga xam ne cheikhu taalim bépp ko war a xamal du ko mën a séenu ci sëriñu njëbbal bi li nga xam ne itam cheikhu tarxiyaa ko mën a xamal du ko séenu ci moom kon loolu devoiru boppam la boo xam ne ëllëg dañ ko koy laaj léegi kat sëñ Tuubaa nee na seytaane bi mu seetee ba gis sama diggante ak sama borom jag bi mu jag weesu naa yàq mu ne naa ko ñaawal ci bëti ñenn nag mu ne loolu nan la koy defee mu ne fu mu fekk nit koo xam ne ñëwul ci la gën mu ne ko tuddool fee ndax ñu rafet njort ci yow bu ko neexee mu ne bàyyi faal laa te du dara wala mu ne nangam laa rek tuddoo ko ñooñu ñëpp seen bopp la ñuy nax seen bopp rek la ñuy nax murid taalibe bu ne dafa war a roy sëriñam dafa war a seet li sëriñam gënoon a fonk mu fonk ko sëriñ Tuubaa li mu gënoon a fonk ci àdduna gannaaw alquran ak tagg yonent bi moo di xuppe waare yeete bee salaat xoli nit ñi ñu delloo leen ci yàlla mooy benn sëriñ boo xam ne ku indi téeméeri junni ci indi kaamil alquran ci indi xaalis bu bari bi balay dem dana xeeb boppam ndax borom kaamil bi ndax fonk bu mu fonk rek alquran mooy sëriñ bi nga xam ne fi ñu defar ba mu nooy ba neex ba ñu defee ne nit a fi war a tëdd alquran la fay tëdd ci suuf ndegam dana tëdd te lu diggante yu gàtt lay tëdd ba ko nit laajee ne ko ndax yow ndax da nga nelaw mu ne ko duñu ko nekk fenn de duñu ko nekk fenn kon kuy taalibeem war ngaa farlu kuy taalibeem foo nekk yaa fu war a joxe exemple da nga war a am diine amuk taalibe ci mag ñi fi ne woon daf cee amoon góor gu ñuy wax Moussa Mbaye dafa farlu woon am diine ba nga xam ne doyoon na waar amuk taalibe rek ba nga xam ne kenn mënu ko wax ku ko woo ni ko wiir sëñ bi ci sa kaw lay jaar ba ku koy woo da ngay làqu moroomum taalibe ne Moussa Mbaye de bu ëppalewul du ñu jotle Moussa Mbaye bu ëppalewul du ñu jotle xanaa xam ngeen ne témoignage bu rafet a ngoog seede bu rafet a ngoog loolu mooy murid faral naa di nettali ci misaal di joxe ay sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Ibra Faati ñu mel noonu ñoom daanaka mag ñi toppoon ci sëñ épp noonu la ñu mel kenn ku ci nekk moo la gën a yaru dafa jàng ba ne ar yaru ba ne nër di ko sëñ Fallu daan waxe boo koy seet doo xam ne xam na dara ndax teggin yu bari ak yar akub taalibe loolu mooy yoon wu rafet wi sëñ Tuubaa tànn yoon wi mu tànn mooy ko lu yàgg-yàgg bu ëllëgee
buy tànn ñi muy yóbbu ca daraja yu kawe yi ci ñooñu leen di njëkk a tànn ba noppi ñi mu yaraloon bopp ak ñi nga xam ne kuy yaree ni muy yaree yar na ñuy góor ngay jigéen na seen xel dem ci soxna Fatou Diambake ak li muy jigéen lépp ñi mu meloon jéggi na dayo ne sëñ Tuubaa mas na ko ne mas na koo yeegu dine ko yow maa ngi bëgg bu keroog yow man xëyaamee bu ñu togalee sayyidatuna Mariama sees tegal Fatima bintu ak sayyidatuna Fatima ab sees tegal la sees ngay nelaw dal leen di leer ne kon nit